Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye ba xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu de di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nul maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaaree terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa jaar. léegi naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee dal ba mu la jox ci kàttanu yàlla heure boobu bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi ba tey mbégte ak kontaante tey comme ni ñu ko waxee rek lañ leen di toppal lépp lu nga xam te ni rek mooy actualité li nga xam te ni moo xew te génn tey ñu ngi fi nga xam te ni mooy Tivaouane tableau Tivaouane fekk si le grand champion muy Tidiane Faye le professeur de Lansar war a waxtaan ak moom ci carrière waaye tamit war a waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te ni génn nañ ko ci diggante Siteu ak Modou Lo Tidiane wax dëgg yàlla nag luy problème bi laa xamul Tidiane dafa bàyyi bëre wala lu mu demee noonu maa ngi lay siyaar. waaw sant yàlla bu baax julli si moom sant suñu ñaari waajur di sant ñi nga xam ne tey ñoom ñu jàppale ba ñu toll fii nii moo ci limee Max Mbargane ak Cheikh Niang rek doy na wax dëgg yàlla di gërëm sama waa dëkk foogale séeréer si Tidiane Faye naa sim naa nun njokaan nu njal jiloor fop mais gidmaa nun laya nun ba ñu ñaanal a in Tivaouane Lamsar yëpp ñu ngi leen di béggee suñu carrière fi lañ ko def diggante Thiaray Lamsar ñu jàpp ñu ba léegi nag te bàyyiwuñu waaw leen li moom mooy félicité suma rakk Siteu bu baax a baax a baax a baax def ci làmb loo xam te ne tey jii nii bi mu ñëwee barki dem bu ñëpp ne woon du mbër tey mu def loo xam te ne kenn mosu koo def jël champion doo roi des arènes boo xam te ne li mu ko def te làmb kenn mosu ko def barki dem moo njaay mu def ko kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax di ñaan li ci des gën a rafet daal. balaa may ñëw foofu tuuti mais Tidiane ak sa carrière Tidiane da nga jóge ci ay victoire am solo. tey kenn du wax champion wax ndaanaan te doo ci génne Tidiane Faye mais lan mooy problème Tidiane Faye. waaw li problème mu làmb rek mooy suñu problème li problème làmb ñëpp xam nañ ko am promoteur yoo xam dañuy ànd ak seeni mbër waaw genre lobby daal la defee dama lay neex nga tëggal la waaw mooy loolu noonu daal mais loolu day yàq làmb ndax wax naa ko ci benn interview nee naa ne fii ak 10 ans ndaanaan du feeñati si làmb yaa du feeñati si làmb yaa ma neexay feeñ. mooy feeñ ci làmb. mais xootuñ daanaan daal. non xootuñ daanaan yi parce que da ngay gis ndaanaan yi amul kenn ku ciy bëre. waaw te ñi war a am combat dëgg-dëgg amuñu combat. waaw mais nag yi da ko yàq. parce que doo gis bëre. waaw buñ demee ba cëppaandaw làmb mbaa ñu dem fii fukki at ci kanam di nga gis buuxante rek mooy di am waaye làmb kenn dëgg-dëgg du yombate. depuis si combat ak Nandi Fall ba léegi kenn joxaatu la combat wala ñu wóol di la propose adversaire wala. dañuy proposer rek mais duñu valider. waaw loo jàpp ne moo tax adversaire wala ci non du adversaire yi parce que am na xale yoo xam dañu lay bëgg am na nag ñoo xam te ne tey nit ak tey lobby làmb da ngay gis koo xam benn xale boo xam day bëgg Tidiane laaj ko ba desul lu validé nga gis benn cogg boo xam te ne day dem si ginnaaw naan ko boo ko jëlee day da lay fere ne du dem waaye du la bàyyi nga dem xam nga te ñun lu ñu amoon chance moom mooy que bi may bëre Ouza numéro 1 dama ne woon damay bëri moom ndax bëri na ak ay maanaam ay ndaanaan ma bëgg expérience ci bëri moom ak sama carrière ma ne bëri naa ak Ouza numéro 1 bëri naa ak Zos bëri naa ak Boy Sey waaw bëri naa noonu lay problème bi mais tey jii loolu amatul si làmb dañuy xool kuñ mën a rey rek rey ko
waaye bu ñu xamee ne yow mënuñu am si yow dara baa ñu xool ne grand bi kat bokkul ak yenn grand yi bokkul ak yenn grand yi nga xam ay rey ndee lañ duñ la laal noonu la demee. mais daal Tidiane daal mi ngi ci ruxam nekk ci boppam daal nekk ci préparation. non saa laa jógee nii sax saa laa jógee parce que actuellement dama nekk conseil nii looloo tax ma profité ci xam nga comme suñu liggéey mayatuñ ko tamit waaw ñu def rek waaw yaa ma gën a xam. mais à part loolu yaa ngi koy wax sànq combat bu am solo muy combat royal doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo le 24 novembre passé combat bi noo ko jàngatee début à la fin. waaw neex na début à la fin neex na trop parce que làmb ji jaay nañ ko li mu waroon am nañ ko donte suñ poulet nag teguñ ko fi ñu ko waroon teg joxuñ ko gëdd. waaw waaye fii ñu mu génn lañ ko doon xaar. fii lañ ko xam ne dañu doon xaar foofu noonu. mbër am na yenn kàddu yoo xam bu jibee dalay yokk jom bu dee borom jom nga. motivation bu doy waar la ko def. moo tax moom ma dégganteeg moom dama ne ko mbër ma ne ko bu la lii jaaxal. bu la lii jaaxal bu na la ñëpp yorante bi moo ñu gën. ñëpp ànd ñëw nag moom. ba nii yàlla moo ñu sàkk mais am na ñoo xam gëmuñ ko. kon nag loolu yow munoo fexe ñëpp bëgg la. mënut a nekk waaw ñii dañuy nangu rek ñii bañ. ñii bañ nag dañuy xëy dañuy bañ ba xëy dee waaye duñ mës a nangu mais chaque jour del def preuve. te lii preuve la. champion bu mel ni Modou Lo nekk roi des arènes 3 défaites la am. benn mbër moo ko daan ñaar yoon benn mbër daan ko. nga jàpp ko nekk xale bu ndaw ñu jël combat bi ñëpp ne du làmb. ñëpp ne du làmb. du combat làmb boolewu leen ñu ne déet ñu ne combine la. ñu ne ñii taxaw fii nii naan 37 combat doo am dara. boo jógee jonwaar bay njëkk si biir Dakar. are boo wàcc waa ji daan la nga yéegaat dem xam nga. loolu doy waar trop ñu dégg loolu yëpp am ndeysaan ñu préparé ko def li ñu war a def ñu ànd xale bi mu jàpp ponkal jàpp champion duma ko jàpp ko daan ko def ko loo xam góor mosu ko def Modou kenn mosu ko yóbbu ardu mbaa bu dee mën na nekk benn yoon lay doon nga yóbbu ko ñetti yoon ardu 3 fois ardu léegi naa nag gars yi naan ay wee bi moo ko luqi xam nga mais loolu bi mu amee wee bi nga xam ne da koo luqi dama li tax mu jaaxal ma mooy que bu dee wee bi da koo luqi caw lu bëri mais ana arbitre yi arbitre ñoom ñooy xool avant làmb ji dañ lay seet ne la ndax am nga weey bu dee xool nga bu dee amoo weey ñu ne la carrément demal dagg ji bu nekkee am nga weey ñu ne la ko demal dagg bu dee amoo weey ñu ne la demal bëri ji loolu laa ci gis loolu ma jaaxal daal mais combat bi ni mu demee ci biir géew bi Siteu stratégie bi nga xam te tegal na ko Modou Lo loolu leen préparé ak moom la wala da ngeen jàng ni kat Modou Lo pour am ndam ci moom nii nga war a bëre ak moom wala. xam nga dafa bëri ñoo xam dañuy diaboliser que Siteu li mu bëri ñaari combat yi. làmb dafa am yoon quoi. làmb dafa am yoon que gis nga mënoo di bëre ñaari mbër yoo xam te ne daanaka mun nañ ne ñoo gën a neew defet ñoo mën ci làmb muy Lac de Guiers ak Modou Lo. Lac de Guiers ku ne xam na ko. kenn du ne mënul ndaw du ndaaral làmb mel ne Eumeu Sène moo ko fi daan jël bu tax ñuy wax leer waaye ñu des yëpp ay avertir jël yoo xam daan naag daanu la ñuy wax ba ci Modou Lo mi bëreeg moom barki démb daanu ko wala gis gaañ léegi nga bëreeg kooku noonu tegal ko li nga ko tegal ñëw forcé ko def li nga war a def ci làmb ja coow lii ne kur nga jógee fa jël Modou Lo ñëpp ne doo fa am dara nga jàpp ko tenir ko en échec muy xaru si bëgg a dóor nga dóor ko yóbbu ko ardu maanaam loolu lu ñu waajoon la làmb dafa am yoon dafa am loo xamante ni yoon la gis nga lamsaar li fi nekk nii bu mu jaaxal kenn parce que ñi nekk ci ginnaaw loolooy problème bi man loolu laa indi wax dama ne bu li nekk ci booy nii booy bu ci def résultat rek ci yow la xoolal sa bopp mais ñi encadré mbaa ñi nekk ci staff bi yor nañ xam-xam bu bëri boo xam te ne sa adversaire bu ñu ko étudier nañ xam ne dañ la wax ne fii mooy làmb ji dinañ la ci préparé loolooy problème moo tax dara duñ ci jaaxal waaw. mais ci biir bëre bi bëri nañ ba jege ba egg ci saako yi ñu gis foofu ñu ngi réclamer rëpp 4 appuis am na ñi naan dóor épaule am na yow foofu loo fa gis. yow épaule daa dóor xam nga booy seet dañoo jàppante ca kaw Siteu bi ñu xeexee ci kaw Siteu daa daw jël ngemb li sa ginnaaw Modou daw bal ko ba Modou bi mu dalee bal ko xam na ne Siteu bu ko fàqee mën na woon ginnaaw mu xam nga Modou ndaanaan la mu rocci loxo bi gàllaat ko ci kaw. foofu Siteu bu ko forcé mboodu mun na ko mboccolo te mun naa dóor épaule Siteu rocci benn loxo bi Siteu Modou du dóor benn parce que yàgg fi mu téye si benn loxo bi droitam bi manuel Siteu bi manuel Siteu teg 3 appuis comme Modou moom daanal la daa daw di ko sañaxal bi mu dawee di ko sañaxal rocc fekk booy bi yëkkati na tànk bi
kon moom bi mu mënee la Siteu rek dafa Siteu dafa def 3 AP. moom mu ñëw ci di ko sañaxal si fekk na booy bi jug léegi nag ñu juyaloo ñoom ñaar Modou sërëx Modou yàlla ko dimbale ndax saako bi. mais dafa waroon a yeewu dafa waroon a jug maanaam ñu ne ko sëlmul. dama sëlmul wallaay dëgg la. non dafa leer nañ. kon noo di gars yi ne foofu suuf si moo jug dal ci loxo bi. man suuf. action bi am na suuf si moo. c'est que man làmb di dama ci rus léegi. xam nga lu tax maanaam àtte dëgg dafa am solo. yoon doomu aadama ak lu métti nga wax dëgg. parce que sa loxo ndeyjoor ngay ngegenoo. diabolisation gis nañ fi Baye Mandione ak Modou Lo mujjul fenn te lépp fii la amee. maanaam xale bu ndaw jàpp la tëri la ànd sec. yóbbu la maanaam man amul loo deful ci laamu ji loo defut ñu tëri la ànd sec ba nga dóor sa épaule si biir loolu amatul lu ñuy wax. wallaay amatul lu ñuy wax. kon bu ma déggee ñuy wax yenn wax yi ba ñu dugal recours. ñu dem làmb ja CNG ne dañoo génn maanaam daari appi Siteu mi ngi ci ginnaaw. arbitre bi dafa def geste lan mooy geste. geste daa bokk ci règlement. man nag kooku Malick Ngom laa ci interpellé xam nga dama ko interpellé ñun mbëri ñoo la fal. bi coow li takkarnaase ba takkarnaase ñu ne biraa day lekk suñu xaalis dañuy def lii dañuy dagg lu bëri ñun mbëri ñoo génn. di kaas xam nga lu ñu doon kaas li ñuy dagg dafa bëri. yow dañ la xaaroon foofu. li tax ñu xaar la foofu moom mooy que ñëpp dañoo jooy li ñuy dagg. ñu kaas ba nga ñëw sa premier combat boo xam te ne bi premier bis bu mag. amu ko 1 mois ci biir nga am benn combat bu mag muy combat royal nga ñëw ci jouru làmb ji. làmb ji jeex nga dagg mbër yi ñoom ñëpp 4,730,000 ci mbër yu mag yi nag waxuma mbër yu ndaw yi. kon yow fi ñu la doon xaaree gisaguñ ko. première deuxième fois bi moom mooy andi nga règlement boo xam te ne da nga ko valider lundi nga ko valider. làmb ji daa jeex lundi nga valider ko. parce que dañoo dugal recours nga valider loo xam te ne man mosuma ko gis te yow nga nekkoon arbitre. ay gestes non ñun si làmb ji lañ dëkk. te tamit si dëkk bi lañ dëkk ci làmb ji lañ bokk gis nga waxtaan wax dëgg ca la làmb ji nañ ñu ngi koy yàq. gis nga li booy bi am nii nii wallaahi mbiru suñu borom la dañ ko nangul ci làmb la bokk. tey jii nii li muy am ci li muy génne nii amul benn mbër bu mag bu koy génne. nañ ko nangul foofu laay wax. dafa am. mais kon daal yéen li leen àttee ni kat recours bi jël nañ victoire bi gën a confirmer ni kat Modou Lo moo am ndam yéen ànd ngeen ci wala àndoo leen. non nuñ ci àndee lan nga ciy àndee buñ ne woon sax dañ ne épaule du jël ñu ne waaw ni yegg léeg-léeg c'est règlement ni ñu dem xool règlement bi waaye ñaari tànk Siteu moo génn ci biti ñu ne déet ñu ne la arbitre daa def geste waaye loolu lay la loolu du lay waxtaan wax dëgg sa la boo jiitee ay nit da nga leen di wax dëgg bu teyee nga wax lii bu subaa nga wax lii loolu du yoon c'est pas normal ñun ci làmb lañ bokk. barki Demba Ndiaye sama diggante ak Ndandi Fall nii la demee te mujjul fenn man nag damaa bëgg xam ñoom man nag samay kilifa sax laa koy wax. Père Max Mbargane ak Cheikh Niang nañu dem CNG te yéeg si kaw ñu wax ñu lan lañ leen def ñun. ndax ñun dañoo bokkatu ci làmb. waaw parce que maa ngi dégg Père Max invité nañ ma fële lu TV mu dugg ci téléphone bi di wax mooy ko Siteu xanaa lay déranger waa làmb ndax tey saa bu ñëwee ca làmb rek police alkaati yi topp ko duñ ko may jàmm duñ ko may salaam bu dugalee recours dañ koy àtte ñàkkal lan la bu fekkee dañu jàpp ni wartul bëri ci làmb nañ ko wax kon yow kàddu yi da nga ko dëggal. Père sax man laa laaj mu ne ma dañ ko dagg ci maanaam bi mu dugalee cumukaay bi ci biir ñu téye ko ci biti ci 3 personnes. CNG. ñoom ñoo tax moom njàmbe moo taxaw nangu ne nañ ko bàyyi ñu dagg ko ci xaalisam alkaati ne du dugg ndax dafa ëppal 3 personnes léegi bu deekee loolu am na ñu ñëw ba foofu ñu dagg ko xaalisam ci loo xam te ne yow cumukaay baa ngi ca biir ñu dagg la ci loolu ndax loolu yoon la loolu c'est pas normal nañ ko teg ci yoon làmb ñun ñëpp ñoo ci yem man li may interpréter moom mooy damay wax ne nañ wax ne Lamsaar lan lañ leen def lan mooy suñu problème ak ñoom 2024 bii nii ñaata faay lañ ci def combat Siteu Lac de Guiers Lac de Guiers génn na joxuñ ko avertir sama combat ak Ndandi même chose combat Siteu ba kii bi lan mooy suñu problème ak ñoom xeex bi nañ ko arrêté lii di ci trop lii dafa ëpp waaw buñ bëggee leen tam nañu wax leen loolu rek ñu xool lu ñuy def loolay problème bi. dugal appel day am wala. man dama may kilifa. maa ngi leen di déglu rek waaye man sama xalaatu bopp moom. non dañ du sedd. du sedd fenn dafa war a tàng jir. parce que ñun si làmb lañ bokk.
lii bu nekkoon écurie Fass du doy bu nekkoon écurie nu ñu ko waxee sax ñoom Balla Gaye du doy mais lan la xanaa ñun dañoo am bàjjen si làmb ji pourtant ñun si làmb lañ bokk 2005 lañ bokk si lañ dugg ci làmb marqué suñu empreinte fi ne boo lim ñetti écurie te limoo si Lamsar mais barki Demba Ndiaye lañ ñëw di bëree couronne roi des arènes mais am na ñoo xam te ne ñëw nañ fi dëgg nañ fi ay at du bëriñ couronne roi kon nag loolu mérite la quoi du chance waaye mérite la kon nañ ñu bàyyi li ñuy diabolisation bi dafa ëpp làmb ji bi mu jeexee tak rek da ngay dégg am ñoo xam te ne ay légende ci làmb di wax mais lan mooy loolu ñun ci làmb lañ bokk am na loo xam te ne da dul yoon ñu koy def encore une fois nañ teg làmb ci yoon Malick Ngom yow nag yow mi nga xam ne yow lañ teg si boppu CNG bi xoolatal sa toogaay de ñëw yàggoo fi waaye lii moom jëmul kër de salaamaaleykum nga dagg mbër yi 4 millions 730 mille jëmul kër xaarewuñ la woon fii de waaw bu nekkee nag da nga bëgg a ñëw doon bukki bu sàngo yàpp deru bay moom nga teel ñu wax loolu looy wax. mi ngi noonu ñi ngi coow Modou Lo wala ba diggante Balla Gaye ak Siteu ànd nga ci wala. non Siteu bàyyituwul kenn Siteu boobu bëri la de guerre doo jëkkee sax si Papa Sow bëri la de guerre bëri ak Modou Lo maanaam ñooñu noonu da ngay rêvé bëri ak ñoom parce que ñooñu da nga leen nangul li nekk si ñoom. champion da nga koy nangul champion pour mën a doon champion mais boo nangul nit ki champion doo doon champion nangul seen champion Modou Lo moo tax Modou Lo def ñu champion jeex na kon tey jii nii digganteem ak Balla Gaye dafa war ñor ñun xaar nañ loolu waaw. kontaan naa ci yow Tidiane. waaw bëgg rek du ñaanaat ñëpp jàmm rek du ñaanal lu waa Lamsar Tivaouane ñëpp jàmm bu baax a baax a baax di ñaan nag tamit CNG def li mu war a def noonu laay wax waaw. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.